أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا شيخ شيوخ القطب الربانية مولانا شيخ أحمد بامبا خادم الرسول بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fépp fu waay nekk di seetaan ci àdduna bi 221 TV ñu ngi ñaan yàlla mucc yàlla nekk ci ñun ñëpp di jiital ci ziar bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér noonu la ñu ñaanalee Serigne Amdi Khady mi nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi te lool te wér di ziare bu baax njabootuk Serigne Modou Fati Khary gi yëpp nag di ca jiital Serigne Fallou mi nga xam ni moo nekk ca bopp ba di ca teg Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy suñu wasila di ziare njaboot ga yëpp nag ci turu Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Modou Fati Khary di ñaanal itam Serigne Modou Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di beral ab ziar nag Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou borom Makarimal Akhlaq mbokk yi di ñaanal bu baax nag Serigne Modou Kara Seck mi nga xam ni mooy jëwrin ci bërab bii nga xam ni moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ngir jooxe émission yi nga xam ni ñu ngi faraloon di ko def ci rajo bi nga xam ne mooy rajo XFM muy ëttub Makarimal Akhlaq ëttub Makarimal Akhlaq nag bu ñu ko tuddee rek faw sa xel dem ci ki yàlla yónni woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te joxoñoon nu ko nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun am ngeen royukaay ci jëmm ji nga xam ni mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bokk ci li taxoon yàlla royloo ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy seetlul ko boppam ba gis ni jikko yi nga xam ne mooy daje ci nit mu gënal ko moo daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxar bil ko boppam wax ko ni wa innaka la ala xuluqin azimin yow daal Muhammad yaa rafet ay jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ba tax yàlla joxoñ ñu ko ne roy leen ci moom te ku dul yonent bi yàlla waxut ne roy leen ci moom jëmm jooju itam moo xamle woon nit ñi ne leen li ko yàlla yónni day islaam la ju yaatu ndax kenn ku ne ci ñun xam na ni yonent bi moo wax ni buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah wa iqaamu salaati wa itaau zakati wa sawmu ramadan wa hajjul baytillahi liman istata ilayhi sabilan ndonte islam juróomi ponk la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee waaye teewul day moo ñu wax ni innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq yàlla moo ma yónni ngir ma mottali jikkoy rafet yi kon dafa mel ni ku yàlla mos a yónni defar ay jikko moo la fi indi woon mu mel ni yonent bi nga xam ne mooy awal nag te mooy aaxar moo njëkk te moo mujj moo fi ñëw ngir mottali jikko yi rafet yi ndax yàlla nga wax kat ci hadisul qudsi ne inna fil jasadi mudhatun isa salaha salaha al jasadu kullaha wa isa fasada fasada al jasadu kullaha ala wa hiya al qalb yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na suux bu nekk ci nit su baaxee rek lépp baax su bonee rek lépp bon loolu mooy xolu doomu aadama ndekete kon nit ki jëmm ji amut solo li am solo mooy la ca biir nag mooy jikkoy doomu aadama ji nga xam ni moom la yàlla taggoon Muhammad wax ko ni wa innaka la ala xuluqin azim kon émission bi li ko tax a jóg mooy delloowaat nit ñi ci royukaay bi ñu am muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi toppoon ci moom itam nag te ñu war a roy ci ñoom ñu ànd ci yoon ko ca jiitu mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg muy cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom mi waxoon ni wa hab lana makarimal axlaaqi ma tahabubin bila shaqaq yàlla day maa ngi lay ñaan ay jikko yu rafet yoo xam ne danañu bëggante te bañ a soxorante ca woyam bu tedd ba nga xam ne woyoon na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jamonoy dox ba sëtam bu tedd bii nga xam ne digganteem ak Serigne Touba Serigne Fallou rek a fi dox muy Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou mu woote Makarimul Akhlaq sos ko le 9 octobre 1993 fii ci Géejawaay ci fiij mi ne maa ngi koy sos ci mbedd mu xat waaye dana daj jamono waxoon nañu nag yéen ñi nga xam ne damaa woote Makarimul Akhlaq
ngeen ñëw fekk ma ci ànd ci liggéey boobu ku ngeen di mën a waxal seen kaddu nay gën a suufe tey gën a neex mu ne ku ngeen di waxal kaddu guy jóge ci seen gémmiñ nopp buy dugg nay bégloo boromam. makaarimul axlaaq boobu nag moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen télévision 221 TV ngir feeñal nag jikko yi nga xam ne mooy li doomu aadama war a jëfee ci digganteem ak bokkam. Cheikh Abdou Karim Mbacké mos na wax ca 2000 ne léeg-léeg nit ñi xewal ay wax ba ci yàgg ñu bàyyi ko léeg-léeg ñu xewal aw doxin ba ci yàgg ñu bàyyi ko léeg-léeg ñu xewal sax ay jëf ba ci yàgg ñu bàyyi ko waaye sëriñ bi ne jot na nag mbokk yi pour ñu xewil mbon te xewal baax. sëriñ bi nee na jot na nag pour ñu xewil mbon te xewal baax waaye jot na nag pour ñu xewil xastente te xewal wax ji yàlla waxoon ni xuulu li naa si xusna dooga wax aqimu salaat yàlla ne waxante leen ay wax yu rafet dooga su ngeen paree ngeen julli. jot na nag ci ñu xewil ñàkk kersa bokk yi te xewal kersa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni nisful iman alxaya genn wàllu gëm yàlla daanaka mooy kersa te nag ñàkk kersa bi bari na ci réew mi te inna min kalaami nubuwiyal ula isa lam tastahi fasna ma si te la yonent waxoon yonent yëpp ñoo àndoon wax ne su fekkente ne yonent yëpp ñoo bokkoon wax ni su fekkente ni amuloo kersa kon lu la neex nga def te bokk yi loolu day yaa koy tontu sa bopp ndax nag la yutimma imaanu ahadukum hatta yuhibba li aqihi ma yuhibba li nafsi la yonent bi wax yonent bi nee na kenn ci yéen ngëmam du mot li feeg li mu yéene boppam yéene ko mbokkum julitam kon ci loolu la ñu namma ànd ak yéen waxtaan ko ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy ëttub makaarimul axlaaq di fi dalal ay borom xam-xam seen mbokkum taalibe Medoune Sow ànd ko ak yéen fas yéene ko ànd ak 221 TV di ci jaare bu baax a baax nag suñu mbokk suñu xarit suñu mbokkum taalibe di Serigne Kara Seck waaye di ci jaare itam soxna yi nga xam ne ñi nga ànd ci liggéey bi ku mel ni soxna Salimata ak soxna Awa waaye di ci ñaanal bu baax a baax itam nag suñu wayjur soxna Kouré yàlla yàggal ko fi di ziare soxna Ndey Sow di ziare bu baax a baax nag mbooleem fu nit nekk te di ko seetaan di ca jiital waa kër sëriñ Modou Fati Xari Mbacké Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou waaye di ca ziare sëriñ Modou Sow mu sëriñ Modou Gala Sow ak mbooleem fu waay nekk ci diaspora bi di seetaan émission bi seen mbokkum taalibu Oustaz Medoune Sane wa aqulu hawli hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu